ci ne ci turam ak santam nuyoo bi nag ma tàmbalee ko ci sunu baay bu baax bii di Mamadou Mansour mi toog HBK wax nga lu barkal lu am solo comme ni ko El Hadj Abdoulaye Mbaye Pekh waxi jaar ci kilifa aada yi cër boobu nag bu yàlla dogalee ñu fal benn ministre bu ñu naan Alpha Thiam Alpha Cheikh Oumar mu waxtaan ak i mbokkam mu ne maa ngi seeti Mamadou Mansour yow daal ñi la gidee mat nañu gidee sëkk ndax Mamadou Mansour mii kii toog moom mooy Sénégal moom la yàlla dogal ci moom amul benn kilifa diine wala ngay kilifa aada à l'époque joxuloo ko cër ba yàlla dogal tubaarkàlla yàlla na gën a yàgg mu fekke yooyu cër ba cër boobu tey tàbbiwaat ñu ne daal am na benn doomam bu naan Alpha Thiam monsieur le ministre mi ngi koy seet Alpha dëgg-dëgg def nga dugal nga bët boo xam ne bile ñun amatuñu droit toog ci dara ci yow ndax kii moom la ñuy xool mooy suñuy bët mooy suñu tànk mooy suñu xel mooy suñu jëf su nee nanu jëf wallahi lazim dañuy jëf léegi su waxul i tamit te neewu leen bu leen jëf wallahi duñu yëngu kon nag ndokk nag tubaarkàlla bi nga defee sa déplacement bu rëy bii ñëw fekk si nag tubaarkàlla suñu baay bu baax bi lu ko waroon ci lu ko war ci nguur yëpp tubaarkàlla def na lépp réew yi ak nguur yi ñoo ko amel cër mu tàmbalee nag ci culture de war na ci yëg boppam moom ndax fi mu jaar ci culture jaar fa ka dëgg-dëgg ci ay super ndaje jaar fa ci ay làmb jaar fa dëgg-dëgg ci président di dem mu jógal boppam jiitu fil bi dama ne kon moom ñi nga xam ne ñoo yu république bi ñoo am cër boo xam ne bi le ñoo ko war a ameel nag góor gu baax gi di ko jox te du leen ko laaj te moom laajul kenn dara te bu loolu rombee tam ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi te léeg-léeg nu dëngoo mu taal otoom guddi fexe ba ñu juboo jàmm rek di am kon kii réew mi moo ko amel njëkk en commençant par le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ci boppam cër bi ci moom la war a tàmbalee jaar ci assemblée nationale jaar ci ministre am ba mu war a ñu fekk si góor gu baax ki ndam rek lañ ciy jële xelam tubaarkàlla dafa baax ci jamono bii ñu toll ci réew mi ñu toll ndax ñi fi nekkoon di daanoon jariñoo xel kon daal loolu ñu ngi la koy yabe wax la daal dëgg-dëgg na président yëg loolu ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci ginnaaw ngeen yëg loolu ndax li ñuy taataan si fii loolu daal day dimbali réew mi rek di la ndokkeel nag bu baax Thierno Bachir nag Cheikh Omar Thierno Bachir moom kii day bàyyam day xaritam day soppeem li sunu mbokk mu baax mi wax léegi ne Amadou Mbaye Garmi Alpha mii day sol tëneem nekk ci liggéey Cheikh Omar bi Cheikh Omar ku ko liggéeyloo yàlla fay kon kooku ñaanam rek tubaarkàlla bu tàbbee ci yow nga bëgg a ñaan jëlaat beneen ñaan taataan ko ci le grand communicateur traité El Hadj Mansour dëgg-dëgg di nga am jàmm di ndokkee nag sama mbokk yu baax yi Abdoulaye Mbaye Pekh mu baax mii nga xam ne moom mooy baatu Mansour mooy loxoom mooy léppam day doxi ba mu lu mu doxi ba ngoon jot da koy rendre compte loolu tam moo valable ci HBK nii kon daal ñi ngi lay xamal ne daal lépp loo yëngal à partir d'aujourd'hui inchallah boo gisa daal di nga gis les grands communicateurs traditionnels ci sa wet asalaatu wasalaam ala rasulillah Mansour li ma ci dolli